Cheikh Niass yow da nga neex Cheikh Niass dama ne woon dama lay bërëgal waaye du yomb yow Cheikh Niass nga ne bañ la recevoir nga ne kooku yëgul woon licence bi ñu nangu laa ilaha illallah yow Cheikh Niass yow président Macky gën laa maîtriser réew mi yow gën laa maîtriser réew mi nga ñëw taxaw di leem ya naan nee na donc licence bi nee na ni dama ne woon sax du ma ci wax bref du ma ci sax wax di tardé sama bopp donc dañu ne aussi détenu politique yi dañ leen di libéré ñàkk pexe détenu politique ñoom bu ñu sañoo sax xam nañ ne fi mu nekk nii ñoom li ñu doon tëdd nañ ko tabaar fakal la macha allah léegi seen président toog libéré ñëpp am jàmm réew mi nekkaat ci jàmm ak salaam bakkan yi nga xam ne rot nañ lépp ñu atte leen tabaar fakal la macha allah. ñun on cherche pas des négociations parce que liy jeex na bañ doon wër négociation nag yéen nguur gi nag tabaar fakal la macha allah da ngeen a bañoon moo tax ñu ne àddina lépp na rafet.